أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu waay ma nekk ci àdduna wërngal këpp di leen siyaare di leen bal àq di leen xamal ne tey jii ñu ngi ci waajtaay màggalu sëriñ Amdi Seck Rijaal jàmbaari góor ñooñu nga xamante ne moo doonoon borom baddi jàll ga di ko am solo ci yoonu murit def ci liggéey bu rëy yàlla dogal nijaayam sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne gaynde la woon ci yoon wi ñëpp xam ko mu ko wutu sëriñ Tuubaa ku sëriñ Tuubaa amoon ci moom yaakaar mu doon nijaayam ñu bokk benn bés ñaar fukki fan ak ñett ci koor gi ci loolu nag ñu bëgg a def benn waxtaan woo xamante ne dañ koy séq ak genn kilifa ñu koy wax Baay Ibra Njaay mu nekkoon fële ca ndogal ca Ndakaar